Prison. Est-ce qu'on va aller mettre notre sexe? Tout à l'heure, on va faire la question. Non, ni. Parce que nous, on va faire ça. On est couchon. Ouais, bon, dès que nous, on va aller manger, on va aller au garage. Et nous, on va aller manger. Vous avez une prison, vous avez une prison? Ben là. Vous avez une avocat, mon avocat en même temps que nous. amna ay kilifa yo xamné sama xarit lañ xagné def nañ médiation ci kaw waxtan tay bima démé ci juge bi lima don topé moy dugg bi boy bi dugg sama auto jotti lima bobu wa pour yow la pour modou la wa dugg gi ma boy bi dugg sama auto lolou lañ ma don topé donc amatul lén ma déggon ñu ni ki nga don acharné muy matar job subatel mom mo la fa génné won non xam nga bëgguma sax ñuy def émission di tuddu ñoo di leen may ben non ben ki bi loolu amul émission la loolu ku ñu tuddu turam c'est parce que amna cër bu def ak yow loolu amul voilà ma tar job musula génné fofu non non dafa ma mëna génné dafa ma ëpp mbokk wala dafa ma ëpp xaaliss mom mënuma fa génné di ma fa génné ñom jëlul sen boy bi biñ ko jappé sa jëlul luñ ko avocat kon koko dafa ma mëna génné man ma amone sama avocat bop muy maître Bamba Cissé at maître tal te maître tal bi mi yegene maître Bamba Cissé mo yor dossier bi daf ko baye lepp te xamna ne mo meun na gérer mbir bi amul lenen d'accord délai actuellement showbiz bi légui dafa salté showbiz mom ba ci ay label bok yenen label duggé la yaa amna ay artistes yu may envoyer message fi ma to ci lan nanguluñ la bok ci ñu ngi défé showbiz parce que salté bobu ngay wax ci yow la jitu wa man d'accord am problème dina ci ñew mais xam nga tax showbiz bi légui mu salté showbiz mu ay saga ndey xam nga musu ci am ñom yusu ndur dundu nañ showbiz ba ni ñi baye showbiz saga at manki de respect musul am ci seen digënté mais nak kala santé lu ne am na ci showbiz showbiz dafa am kala santé kuy def showbiz da bañ ñu classe la demal nga tok wala kuy def showbiz wala ragal ñëmé wo ciow demal nga tok comprendre nga mais ay def vidéo di saga yoyu ki du teug fi ke teug fi xam nga lolu musoko gis ci showbiz ñom yusu ndur dund na ni wax na la ko sank seen showbiz ba mu jeex ta musul am lolu kon showbiz bi legi mom namu warona mel carrément dafa yaqku te yenn label yi ñoo yaqku showbiz bi waaw yenn label yi ma ngi nuyu wa Fajartel Music xamne label bu bessa day doga ñew non yenn label ñoo ñak showbiz bi ngay ni label yi bari na bari na mais ma ngi nuyu wa Fajartel Music comme label yi non dañuy waxtan rek bala ñu nuyo nuyo yi dinañ ci ñew fi ak sama wa ma dama koy jallale walé parce que ya tu gu ci mbirum showbiz motax may nuyu sama label man sama label bop Fajartel Music di nuyu ñi ci liggéey ñep wa mais label bo fi gisat amna ci label bo xamanteni ni ko mom mo saltel showbiz ma ngi nuyu nak wa suba wa xam nga dañuy waxtan bëgguma waxtan bi ñuy ciof di baye non diffamation wa togn baxul wa xam nga diffamation togn la te man duma togn non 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 togn baxul samay limay wax ni samay engagement la neena la yenn label yi ñoo yaq showbiz bi non duma tuddul ay turu label di len may ki bi mais bu ma waxe sama label yow di war nga jëli keneen setan di nañ jëli non soxlu man duma def diffamation di togn kenn mais lima bëgg wax dina ko wax ba ku ko déglu dina xamné ki mo wax ci waaw mais ma ngi nuyu wa suba ñëpp waaw suba tan music seen liggéey naka nga ko gisee bon baaxul dafa baaxul rek waaw baaxul bon parce que man tay ji bëgguma DJ ngay jël ay artiste di leen wax lo xamni gëmuloko tay nga jël ay artiste di leen wax ne ñew leen nga liggéey at man pour jël leen xexel leen benen artiste pour yaqal artiste yoyu comprendre nga ngir xexé rek benen artiste légui nga yaqal artiste yoyu man bëgguma gëwma lolu benen bi moy mëno jël ay artiste dig leen ay auto dig leen la ca biir lu ne nga dig leen ko ñu ñew ba ci fin bi la nga leen waxoon lépp defo ci dara Subatel ni ngi waxate Fajartel Music de mom nekul ci lolu Fajartel Music artiste bu mu jël engagement yu mu jël ci yow da koy matalé ba mu mat sekk gis nañ fi ay artiste yu dem ci label bobu nga wax num tuddu waay
label bi mu wax sang gis nañ artiste yu dem fofu ñepp jogé nañ fa ñi bayé nañ ben artiste mo fa dess ma ngui nuyu muy Sidy Diop ñepp dem nañ d'accord légui ci lolu nga yakane ni ngay défé communique ni ngay défé showbiz lolu moy showbiz il faut nga xass label ba nga xass artiste attends rek ma expliquer la da xass artiste promouvoir sa artiste dole sa artiste lolu moy showbiz ah man né sama artiste mom du soufé mok sobe yalla d'accord est-ce que gissone communication bobu ngay def taxna ñu béré béré joxatuñ la crédibilité biñ la wara jox cër biñ la wara jox ñi may jox cër ñi may jox cër ba légui parce que ni ngay défé kuma joxul cër nak man sama non xam nga ni nga koy défé né du ni par exemple ma japp ni ku melni man ku melni yow wala ku melni keneen ak keneen bu gissé ben jeune bu tek ben entreprise di entreprendre lo ay jeune fexé ba jeune di am dara ku melni par exemple Martal Diop Subatel tek na entreprise mu Subatel Music jël ay artiste yo xamé amuñu possibilité def ay production mu jël len di len produire jël len di len promouvoir jël len di len teugal ay spectacle di def ay réalisation yu bari pour ñom ma yakane koku dang ko wara encourager waye ni ngi koy defé ni waro ko defé nonu non ñi nga xamné dañoy yor entreprise te bëgg rek seen doomi rew te bëgg seen rew ñoo ñu ngi leen di sante chaque jour ka jafé di leen encourager di leen jappalé ñi nga xamné dañ ko def te yalla rek tax te ubbi wuñu entreprise ngir di xexé leneen entreprise boko ubbé do ko jël pour xexé yenen entreprise wala li wala da ngay koy jël pour liggéey pour jappalé sa ndaw yi rew loolu la gëm xam nga par exemple yaay wax naan yow nonu ngay defé showbiz Martal Diop Subatel dañuy waxtan dañuy waxtan dañuy expliquer c'est à dire que buñu démé ba tuddu tour rek c'est parce que koku amna luma concerné ci débat bi ñu def quoi d'accord Martal Diop Subatel bu yoré ay jeune fexé ba jappalé len ba kenn ko ci tek am fo yexi muy def showbiz dignement ba buñu xeyé artiste bu nek ci bir label am ñu tuddu ko wa yeen jeune la ñi ngi dégg ay artistes ci bir labelam artistes yi déglu ma rek artistes yi fa nek yépp kenn ku ci nek yaa ngi def sa carrière di artiste la ba ñi ngi lay tudd ñom ña fa nek ñep jaruñu tudd ay tour non wa déglu ma rek mais speaker la xam nga tay ji mën nga promouvoir sa artiste nga bañ xalap artiste jambour xalap parce que tay xara rek mo xara mo wala ku jugon dal ci labelu Faramare Music xass ko ngagn ko wax ci mom da nga def sortie waaw wala walé rek légui nak est ce que xam nga li nga def label walé def li nga def ni yow walé rek lañu xass deglu ma wax la rek li nga def ni bu nit jugon ñew tontu la ni la yaangi wax lo xamul yaangi wax lo maîtriser wul et ki nga wax ci deram mom dafa nek di liggéey non boba ciow lay indi finalement waxuma ci deruma samba waxuma la deruma demba lima wax dafa lay dama nit ki di walé muso gis ku ni day xass Faramare Music wala nangam chaque jour wali ngay gis ñukoy xass chaque jour wali ngay gis ñukoy attaquer comprendre nga artiste su amé entreprise la la wax ba jël fu ay employé ñu fay liggéey employé yi di démissioner war nga lijeenti bari na xar rek xar magalé war nga lijeenti employé yoy lan mo tax ñuy démissioner ci entreprise fan lañu démissioner ak lan mo démissioner ak kan mo démissioner nak nga expliquer fan Bamba Lisek dafa démissioner fan ci label bobu nga ma tuddal légui ki daanu febar barki dembu dafa démissioner li dem ci ciewu ñun du naajo Ibrahim Naajo dafa démissioner bari ha amna ñu artiste yo xamne ñi ngi ci label bobu di liggéey di mo wo téléphone mais yenn ni dafa démissioner fofu lu leerul won yow non lu leer la ci am motax ma wax lako lu leer nañ non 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 sama artiste mom fiet mangi yor bakkan bi di dundu deggu li ma wax xam nga lan mo munta nek fi ci aduna gor gu ambu ad delegue mu baye Wally Seck wa xara rek nga xamna fi nga waxe bax dedet mun ñom ñoy ngagn sama artiste xara rek dije ñom ñoy ngagn sama artiste motax ñu leni ngagn tay buñ ngagnu sama artiste waa non dama ni la ben label mo salté showbiz Sénégal waa ben label moko saltel mais showbiz bi musul salté waa non man xam nga li ma ñor moy walé waxna lako DJ Padros ñi li ma moy walé artiste yi nga gis yépp malé ni xassakat ngañat lu neñu def ko ño laal sama leader
buñ la lu doon walé duma len xass fi gis nga fi artiste yu bari ñingi fi way té awmat ñom sa wax intéressé wuñu ma fi sa 16 bi lañuy ñëw di wax lu len saf ci sama artiste ma genn dal seen kaw lolu kessé la lu lenen mais fañuy liggéey lañuy amat déma fu ci lolu lolu concerné wuma mais dal man lima wër bi wër moy ni ma mel nit mënu ko changer ci man moy ku laal wal voilà dañu wara xol nunu chambaré mbir yi xol ba nunu ko rafatalé par exemple yaangi ci bir bok yaangi défendre sa musique sa artiste mi wali sek dama en fait tay waxtan bi dama bëgg mu positive par exemple ñu dindi li bon dindi li gak dindi détail yi nga xamné mi ngi ci réseaux sociaux yi que nit ñi diko waxtané et que yu ci bari muy joggé ci yow ba muy joggé ci kenen ñu xol nenen nunu ko défé nudul ni nga défendre sa artiste wax ci mom li wax lu a deugluma rek wax ci mom ay valeuram parce que wali bari na lu ñu wëra wax ci mom ludul xey di jël nit di door ci kaw wali non ba deugluma rek deugluma comme par exemple ku melni man en tant qu'animateur di door ci kaw wali yow xam nga lool non lañu ko gissé dedet du lolu DJ néna la man aduna du yag ba may provoquer ay wax jek sa rek attaquer nit man so gissé ma attaquer nit koku dafa attaquer Cheikh Amar wala mu attaquer Wali Sek comprendre nga wala nga gis ko mu attaquer Dorogo yi lolou gey fofu rek nga may gis ma def sorti mais bu wessé lolou do ma sax gis ma def sorti d'accord wala actualité am ci rew mi ñu laaj ma ci sama xalaat ma wax ci sama xalaat mais attaque bobu bu amé est-ce que ce réplique buy ñew waru don lu positive que muy don lu négative dedet parce que ñom dañoo ñew ci nga xamné moy internet di jema yaq deru nit fofu rek nga mëna ñew pour waxal la ko dama bëgg bo ñewate nga ñew nga def sa communication positivement c'est-à-dire que nga wax ni ah diw kat wax nañ ci mom nangam sangam mais suma sañon lool dootu ñuko wax ci mom lool def nako batay lool def nako batay légui que mais da ngay gis nit très bien attaquer wali mané ki dey waru wona defé li jumno bañ defé na ci lay mom mu ginnat wax ñak jomom légui nak mom ci ginnat waxam bobu na mu ñewé rek ñun non lañ mëna ñewé ci kawam man ko gis ma attaquer ko rek na ma def attaque na ma ko attaquer rek mom na mu ñewé la d'accord voilà problème bi am ci entre du problème ci ni ko meuna waxe digënté walé ak Ahmed Thiou sa taxaway lan la ci après finalement xam nga Thiou momu bi mu amé problème bu ñëk bi non on da ngay prononcer directement Ahmed Thiou bi dama ni bima amé problème bu ñëk bi dama genn def sortie né mom day jumna jum gi mu jum moy lan bima amé problème at ki nga xamné moy président son excellence Wali Balagou Seck da foron dem kërëm fekk koy biir kërëm waxtaan at moom bu ñu xeex sax ñoom ñaar ñu xeex waaye ginnaan nag dafa teggi loolu yëpp nekk ci internet bi ne day jéem a yàq waale wala jéem a tutal waale ñun tamit ñi nga xam ne bugguñu ko tutal waale baa nga koy xeeb baa nga koy doyedil foofu lañ la mën a tontoo waaw d' accord uddi ni mu la séenee rek la lay ëwalee moom ni ñu ko séenee ci internet ba noonu rek laa ko tontoo d' accord est ce que tey sa position wuru woon nekk liy defar mi nga gisee coow li mais ma tepp ma terminé bi nga gisee coow li am ci diggante wali ak Ahmed Thiou yow nga jug nga ni non lii du ma ko nangu parce que tey Ahmed am na lu muy représenté ci kanamu wali Ahmed am na lu muy représenté biir Ramdan ba biir Framarène yow nga ni da ngay jug yow en tant que ambassadeur wali nga dem jàpp loxo Ahmed nga waxtaan ak moom nga fexe ba solution loolu xam nga kañ la doon am mu nekk loo xam ne nekkul ci internet bi mais bu xasee ba nekk vilipande rek ci internet bi ñun ci internet bi rek la ñuy sun rôle mais sa cër bu boobaa waru nekk nii bu xëyoon nii juboor waale lëngënte waale man je m'en fous intéressé wu ma xam nga lan moo intéressé man waale kenn du ko xalab kenn du ko wàq daram kenn du ko jéebaane di ko waxal loo xam ne nekkul ci moom waaw ñi fi bañoon nag dafa bëri de ay temps.